asalaamaaleykum tey dañuy ñëw ak yéen ci juróom-ñaareelu planète bi gën a jege jant bi muy Uranus. Uranus nag ab planète gazeuse la comme ni ko Saturne doonee Jupiter doon ko ak bi ñu war a ñëw suba muy Neptune. ñoom nag utee nañu ak planète tellurique yi nga xam ne ay doj la ku ci mel ni Mercure, Vénus, Terre muy suñ suuf si ak Mars. lu waral nag yenn planètes yi nekk gaz yi nekk doj. foofu ci Uranus nag scientifique yi dañoo gëm ne jamaa lay taw loolu comme ni ma ko waxee dina jaaxal ñu bari waaye dañoo war a xam ne jamaa nekkul leen lu dul xeer rek comme yeneen xeer yi ñu nekkee ay xeer ñun doomu aadama la jaaxal ñun la të waaye yàlla borom bi tawu ko jaaxalu ko. loolu nag ab théorie rek la ndax à 8000 kilomètres ci kaw foofu ci Uranus ñoom seen atmosphère bi dafa am carbone ak hydrogène boo xam ne dafa nekk sous haute pression ndax ñun suñu àdduna bi lu tax mu am jamaa dafa fekk ne carbone bu nekk ci biir suuf si dafa am pression bu am doole buy dóor ci moom loolu su demee ay millions at loolu mooy waral xeer yi dem ba nekk jamaa. Uranus nag moom surface am bi amul jamaa mais atmosphère am bi maanaam fu taw bi di jógee foofu dafa am carbone ak hydrogène bu jaxasoo te loolu mooy defar jamaa. moo tax scientifique yi gëm ne foofu ci Uranus mi ngi fay taw jamaa. naka noonu tamit Neptune mooy bu ñu war a ñëw suba incha allah. lu waral yenn planètes yi nag yi nekk gaz yi nekk doj maanaam planètes yëpp lu leen formé mooy bu jant bi di formé wu lañ formé wu waale. léegi yi nga xam ne nag dañoo jege jant bi yooyu ay doj lañ ndax foofu planète gazeuse mënu fa woon formé wu lu naan le disque protoplanétaire foofu noonu li nga xam ne solide la rek moo fa mënoon nekk planète ndax gaz yëpp dañuy évaporé wu moo tax planète gazeuse yi gën a sori planète yi nga xam ne ay doj lañ. Uranus mi ci planète gazeuse yooyu la bokk moom am na 27 satellites connus maanaam 27 ay weer yu koy wër ñun benn weer lañ am moom am na 27 satellites maanaam 27 weer yu koy wër. période de révolution maanaam benn at ci Uranus mi ngi tolloo 84 ans 6 jours 3 heures juróom-ñett fukk ak ñeent ci ay at ci la Uranus di jël pour mën a am benn at moom loolu lay jël pour wër jant bi benn yoon. diamètre am bi ngi nekk 51 118 kilomètres maanaam jege na ñeenti yoon suñ suuf si ñu dëkk ci yaatuwaay noonu la ko ëppee. période de rotation am benn fan ci moom mi ngi nekk 17 heures 16 minutes 48 secondes daanaka benn fan ci àdduna bi ñoom dinañ am benn fan ba tàmbali seen deuxième jour. température nag mi ngi nekk 76 Kelvin loolu jéggi na dayo ci sedd loolu degré yu négatif la ci degré Celsius. gravité à la surface maanaam doole bi nga xam ne mooy xëcc bépp objet soo ko sànnee mu daanuwaat mi ngi nekk 0,89 G moo gën a tuuti suñ bos fii ci suuf si ñu dëkk. inclinaison de l'axe dëngaayam moom dafa dëng bu baax suy wër jant bi mi ngi nekk 97,77 degré. distance de la terre nu mu sori àdduna bi mi ngi nekk 19,98 unité astronomique mooy 150 millions de kilomètres. distance du soleil mi ngi nekk 19,62 unité astronomique moom it muy 19,62 ci ay fois 150 millions de kilomètres loolu la soree jant bi. maanaam àdduna bi su tolloon ni benn doomu petit pois Uranus dina ko soree lu toll ak 1000 kilomètres ci nattale kon ñu xam ne lii jegewul fii yëpp lu sori la. kon boobu mooy planète Uranus dinañ ñëwaat ci bu ci topp muy Neptune ñëwaat ci yeneen objets yi nga xam ne mi ngi ci système solaire bi soog a jàll ci yeneen système planétaire yi ci galaxie yi ci yeneen façon biddew yi nga xam ne am na ak lépp incha allah. ñuy laaj chaîne YouTube bi mi ngi ci profil bi ngeen partage vidéo yi pour gën a tasaare xam-xam bi. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.